Serigne Touba gane àdduna 1853 ci Mbàkke Bawol mu xëy ne bu ma kenn waxati Mouhamadou Sall Sall la sant Serigne Touba Sall la sant waaw mu ne bu ma ko kenn waxati dee leen wax Xaadimu Rasulullaahi doomam ma ko wax sëñ Abdou Lahad Maam Mor Anta Seck ko jël moo ko jur ak Soxna Jaara mu ne asalaamaaleykum mbokki taalibe murit yi maa ngi leen di jéggalu askanu Bousso bi yëpp ak askanu Mbàkke yëpp dama doon leeral tuuti rek fii Serigne Bamba Sall moomu nga xam ne mu dëkk Saalum te ñu dippeeku Serigne Touba juum ci njuumteem làmmiñ maa ngi leen di jéggalu bu baax ñun ñëpp xam nañ Serigne Touba Mbàkke la sant ak Bousso mu gënte Mbàkke la ak Bousso kon maa ngi jéggalu askanu Bousso bi yëpp ak askanu Serigne Touba yëpp di jéggalu xalifa général des mourides ak mboolem taalibe yu murit ngir yàlla ak jëm Serigne Touba jërë ngeen jëf